waaw bi nga wax sama gars yow mi non laaj Pierre Guir Guiro waaw li moy Pierre Guiro li moy Guir Guiro quoi waaw yow bëgg xam la moy Guir Guiro waaw da ngay xol ki moy Guir Guiro ki moy mâle bi ki moy femelle bi waaw amna plan amna noir waye bi mo ci upp quoi couleur bi mo ci upp ñi dañuy gënë noir ini quoi waaw amna seen doomi fi nek ya noir lañ waaw yow bëgg xam Pierre Guir Guiro néna la li moy Pierre Guir Guiro waaw bokul ak gritano bokul ak xéñenti boko granarino bekul bokul bouté tamit waaw mo forme bakkanu bouté lañ yoray bokku ñu batay tamit waaw mo bokk fek gina dënd bi day wacc li moy Guir Guiro quoi pour na mëna xam Guir Guiro waaw yëm bëgg xam Guir Guiro rek waaw ñu léral la ko pour na mëna xam Guir Guiro lék xamoo la gritano nu mi met ndax la mëna comprendre quoi ah ki moy gritano wa dama len biir ci guddig motax say aji ñu bulbe normal ñu ko wara aje quoi ndax dama len biir ci guddigi waaw ki moy gritano ma bi moy mâle bi xalé la jeune la nak bi moy femelle bi waaw kon nak li moy Pierre Guir Guiro waaw yow bëgg xam Guir Guiro waaw ki moy Pierre Guir Guiro waaw bokul ak mom tam Norris bokul ak Lilouan bokul ak blanc sexy bokuñu waaw amene différence bu bari waaw bo le fekkone soube gi fuñu bulé machallah gandey bul lañu yor tamit waaw ndax ñom seeni parents yi importe la gandey bul ay jeune lañ motax waaw yi moy Pierre Guir Guiro kon nak sama gaay xol lañ ci rasi après ma gën leen wax ci rasi comme vidéo yi tay meeni leen ñaar rasi Guir Guiro ak Guir Guiro bokuñu Lilouan Norris ak Guir Guiro bokuñu Guir Guiro granade no xénanti bokuñu waaw xétu rasi dañoo bari te wuté kon sama gaay tay li la indi lol Guir Guiro ak Guir Guiro benen yoon la indi benen xétu rasi gaay néena ma leen wax rasi nuñ tudd rasi pigeon mom dañoo bari lol mënuñu lem yépp amna yo xamné sax yalla xamna xamuñu ko waaw kon yiñ ci xam tay yor ko deñ leen ko won inshallah rabbi ci katam sun borom kon nak may ñaan képp ku nekk bési di sétan sama vidéo may ñaan na abonné buzz colors bi ta commentaire waaw di xaar ci yeneen vidéo wala dugg ci titre bi xoos ci yeneen vidéo na sétan ko vidéo yi am solo bép xéet fébar bu la jaaxal envoyé ñu message waxañu ko buñ ci amé xam xam inshallah rabbi dañ la tontu kon sama gaay chat éleveur la mo la ñëwoon di la won quelques bagages kon abonné len partager like vidéo bi commentaire ba paré to passé yeneen vidéo té dañuy xaar chaque jour ci carte sunu borom dañuy dougalal vidéo inshallah rabbi kon sama gaay abonné len gaaw chat éleveur lay doon bu mbari dolé.